waaye Astaan Xadim bi moom kaka moom mooy meilleur serviteur au serviteur de prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñun nag bu ñu wuyoo loolu war nañoo amaat beneen dayo boo xam te ni dañ ko war a am waaye war nañoo xamaat li nekk lan la ba tey jii nit ñi kenn ku ci nekk soo génnee fii ba ma fii dellusiwaat ñu daje doo nekk ci lenn lu neexu sëriñ kon loolu ñu ngi ciy woo ñëpp di ci soñ ñëpp ñu xam ne li ñuy def defuñ ko ci dañuy daje rek def waaye buñ fi génnee fii ku ñu xool lu mu woy de lu xelam ñàkk mat xam ne ci sëriñ la ñuy xëy ci la ñuy gontu kon loolu nañ ko góorgóorlu bu baax kenn ku ci nekk nag loolu day nekk travail personnel kenn ku ci nekk yaa koy defal sa bopp fardu ayn lay doon kenn mënu ko defal kenn lay tax ñu respecté la li sëñ bés mi netteel sànq ci ni bu dee ñaar la li ñu war koo sangoo li ñu war koo naan ñun ñaar yëpp lañu waral te yëpp war nañ ko jëfandikoo nañ ko war a jëfandikoo naan ko sangu ci duñ ci sa sang waaye dañ ciy nuur ba ku ñu gis xam ne ay murid lañ waaye boo jëflante ñun rëcc lan moo tax nga yéex a jëflante ñun kon loolu ñu ngi leen ci wax loolu nag day feeñ ci njàng mi li ñuy def ñoo ciy meer day feeñ ci liggéey ba duñ ci wurit duñ ci fen duñ ci kàcc day feeñ ci lii rek ñuy woote nga xam ne bu ñu wootee heure lu mu métti da nga koy bàyyi te xas nga joxe sa kàddu doo ci tappale doo ci wurit doo ci tricher doo ci nekk di nax sa bopp kon foofu lañ jiitu li ma ko waxee sànq rek ku dégg li xam ne màggal gi moo tax a jóg ndax waruñoo am xëy wala gont loolu bis bii nga xam te ne mooy bis bi ñu teral bis bi ñu tënk bis bi tax sëriñ ne xat fakka kabla xat basta fadla faddul walla wa nafa jeex lim njëriñ dong fi nekk nag dañ ko jëriñoo kon nuñ góorgóorlu waat te xam ne bis bi li ma waxoon rek laay waxaat luñ ci def tàmbali képp la waaye li adadin laal li xam nga ñu waxoon sëriñ bi te ñun xam nañ ni kañ ko wax mat naa wax di suñu aboo ndax li ñu wax lépp suñ ko waxee tey bu ñu gontee gis ko kon ki ñu ko wax mat naa wax waaye ñun ñi ko wax danañ ko jëfe ba nu xam ni la suñ Abdoulaye ni woon ab murit kàddoom du ko buum du ko yeew as gor sax la wax buum du ko yeew waaye kàddoom moo ko yeew kon loolu ñu wax nañ ba noppi génn na tudd dellusi ndax wolof dañuy wax ni kàddoog bala fetal la yam su xasee génn na dootu dellusi kon nañ ci góorgóorlu ba ñun ñoo ko waxoon du la ñaan maa ko waxoon rek déedéet man damaa jàpp lii may def nii sax fi mu ne mbooloo mépp laay waxal ndax sëriñ bi mooy doxalee noonu wax nañ ko soxna wax na ko sànq mboole lu ñuy bari donte ni day jël seen jibril mi gën a xeebu ci daara ji wala mi gën a féete ay at néew ay at ci daara ji moom jël ko teg nanu xam ne sëriñ bi moo ko wax la kon ñëpp la waxal kon lan waxoon suñu diggante bi moom jëfe gi jot na ku ci yéex ku nekk na lan waxoon rek dem la ñuy def te duñ taxaw ku yéex ñu balax te buñ la fa bawee dafa dana jafe lool ndax ñii ma gis ànd ak ñoom dema dem ba sax ñi bari da ngay tourné di roy ci ñoom taxawuñ waaj ñoo gestu waaj ñoo yaafus loolu toujours en avant kon képp koo xam nekkoo ci loolu góorgóorlu ñëw nekk ci loolu dañu xam ne bis bi lu ko gën a farata ci ñun amul suñ bàyyi caw nett na ko rek nee na mag ñi nan def sëriñ dañ leen bis bi moo gën ci yéen tabaski suñ bàyyi caw leeral ko ni wax na dëgg nit ñun maam Adama def lañu dara wax na dëgg maam Ibrahima wax na dëgg ndax moom suñu borom da ko teg nattu rek mu jëfe gi mu koy jëfe képp la ko suñu borom teggal la ko ci waroon fekk ci metti ndax doomam la ko rendiloo mu am yéene jëfe ndigal loolu suñu borom net teggal ko loolu mu jay sant kooku def lañu dara waaye kii nga xam te ni bu du woon moom lislaam nërmeeku bu dul woon ñun ñii kenn du ci judd toog fii sañ a toog naan da nga yor jukki wala ngay dund nii sax tranquillement ba ci ñee nekk ci caaxaan seen caaxaan gi war nañ ko sante sëriñ ndax sinon bu dul woon moom ñun ñëpp esclave la ñu doon takk buum ci baat jaaral nañu gore gii yóbbu ñu nañ daan def suñu maam ñu def ñu noonu waaye sëriñ bee tënk loolu ci tukki bii nga xam te ni yóbbu nañ ko 7 ans yu doyul mu ñëw ñu génn ko dëkkam bi nga xam ne moom la gën a bëgg dëkk boobu nga xam te ni moo ko gënal ci kaw suuf di ci wax loo xam te ni mosu ko wax ci benn dëkk Matlabul Fawzayni ku koy yër xam ni sëriñ bi bëgg na si Tuubaa bëggoon na faa dund amoon na yéene jàngale ndax objectif dëkk ba yëpp la mu ca wax na nekk dëkkub jaam yàlla
na nekk dëkku jàng xam-xam na nekk dëkk boo xam te ni képp kuy ab kàccoor yàlla boo fa ñëw na nekk kon sëñ bi bëgg na Touba mu ñëw ñu ne ko doo fa toog génnewaat ko ni ko da ngay dem Diourbel waaye Diourbel nekku fa ci lu ko neex nekku fa comme nii ñuy nekkee ndax sëriñ bi mës a xalaat nekk ci lu ko neex waaye nekk ci liberté mosu ko am ndax di foofa dañ ko faraan surveiller mu ànd ak ci gàttal tubaab bi 33 ans ñu tëjul dërëm yoo xam te ne nii saa su nekk nattu yi day yokk waaye du wàññi mu muñ lépp ci dëgëram ci kattanam nga xam ne ku mel ni moom kon dootu amati kon bu ñu defee lii bis bii dellu si nga xam te ni soxna Bally wax na ko sànq sëriñ bi musta woote ci lenn na ngeen ma ci dimbali waaye bis bi moom xam na ne ku mel ni moom amut loolu bu ñu xamee xoolaatee bis bi rek dañuy xam ne ku mel ni moom amut ndax ak cant la woote kon xam nga lu ñu war a xaar ci cant bi mooy la ko saa borom defal rëy na lool la ko sama borom defal ba tax mu woote cant gi moom ci jëmam doyatu ci mu ne kaay leen sant ma ci suñ borom loolu war na rëy te cant mooy li suñ borom gën a fonk sëriñ bi tawfeex gi ñu bëggal ak xam ni bis bii bu ñëwee durant 365 jours wala 64 jours yëpp mënuñ fee def lu ko gën a faaw tax mu baaxee ñu kon su ñëwee ñun kay luñ ci mën na ko ci def bu ñu xaar kuñ soñ ñii nekk ci sas yi da ci yox yox danoo xamul waaye xam jot na ndax bërëb xamu waaye yaatu na waa culturel ñoo ngi fi waa nangam ak nangam ñu ngi fi ku bëgg a xam laa bi nañ loolu ci la leen suñu borom dénk kon ñëwee fii même ñi toogoon di wax ñooy wax même ñi xamoon as néew ñooy wax continuer di wax loolu li ma waxoon rek du demee mukk ni dañuy bàyyi ay ñett ñuy travailler seen roq mbir mi dox déedéet bu mës a demee noonu ñun ñëpp ñoo koy laxa saa yu àndandoo kenn ku ci nekk doo génn ci kuréel takk sa ndigg bañ a tekki ba faw rek di dox woo xam te ni ku la séen xam ni waaxuwoo waaye da ngay daw su amoon raw daw sax nga def ndax ca kañ jëm kon nañ góorgóorlu fii nii kaay wax nga ni mënumaa wax lan moo tax sa bopp dara ji nekkul wala lan la kon nañu góorgóorlu waat xam ni fii ku fi nekk li war Sëñ Basiiru moo la war li ma war nii moo la war li war ku mën a doon ci kuréel moo la war la ci daara ji la war soxna mais moo la war la war soxna Bally moo la war kon nañ ci góorgóorlu bàyyiwul kenn nañ ci góorgóorlu baax bis bi ñu ngi soññ ñëpp dalee ko ci ñi nga xam te nii ñoo jiite commission bi ñu xam ni njiit dafa am lu muy représenté ci ñoom jiite ñu xam ne du yaa jiite rek loo neex def ñu xam ni du yaa jiite rek lu ma neex laay wax waaye ñoom jiite it ñu xam ne liggéey bi moo baax doxanoo faaw mu am ko jiite am ñu ci topp waaye tekkul ni ka jiite mën naa moo gën a bon ci jotaay ba waaye sëriñ bi moom ay mbiram nu ko neex la koy doxale dafa roy suñu borom ci yu bari inna allaha yaf'alu ma yurid fa'aalun li ma yurid kon suñu borom sëriñ bi da ko am ci yu ko nur yu bari li muy joxe ku ko neex la koy jox waaye nag kem pas-pas ci la kon nañ ci góorgóorlu tawfeex gi moom ñun ñëpp la ko jox ñun ñu toog fii waaye sàmm gi ñun ñoo koy def kon nañ ci góorgóorlu bu baax ñu xam ne dañoo jiite am ñun jiite ñooñee nañ ànd liggéeyal suñ Tuubaa buñ àggee ci sëriñ bi mu boole ñun ñëpp fay kon bis boobu lu ci waaye manoon ci bis bu dul booba xamal ni bis bi da nga koo war a doubler 1000 fois wala milliard fois loo man ci sa doole ci sa kàttan ci sa alal bu mu ko fekk sa bakkan bi sax bu mu ko fekk na jag bépp commission bàyyiwul kenn ñu xam ni bisu sant yàlla bisu bernal sëriñ bi sermon suñu Abdou Lahad Mbacké bi mu defoon ci ak màggal muy wax ne sëriñ bi li ma nettali sànq rek sëriñ bi moo ne bis bi bu dellu seete képp koo xam sama mbëgg la sama mbëgg sa mbëgg la ñëwal sant la ma ci yàlla nañ koy defee lu dara ci ganaar ci ginaar ba ci gileem nag ay xob yi mbuus du ko jënd suuf du ko wecceeku ay xeer waxi nopp waaye koppar gu weex tàll moo koy wecceeku ñun fii nii kenn ku ci nekk yaa ngi yàq ci sa bopp loo xam ne boo ko dajalewoon te sëriñ bi képp tax dana la ci gatandu gën la ko man loo te di nga ko man ñu ànd def ko te sëriñ bi képp tax
waaye defuñ ko ñu si ëpp ci ñun dañuy nekk ci yoo xam te nii lu mën a ñàkk la lu mën a xaar la màggal gi mooy farata berne lañ ci woote jaamu yàlla gi dana baax lool ndax sëriñ bi ku ko xam ni léppam ci jaamu yàlla ko tegoon ci alxuraan ak ci sunna ak ci lépp loo xam te ne nii lu baax la moom ca loolu la nekkoon waaye berne gi mooy rawukaay bi kon ku xamagut xamal ni loolu la li tax ñuy def l'accent sur mooy berne gi mooy mbir mi li tax ñuy dajal xaalis bi di ci soññee loolu la waaye dañoo bëgg def nii rek ku fi jógee xam ni demoon nañ noos nañ déedéet dañ koy def te sëriñ bi képp tax waaye luñ mën ci suñu xatri si temps danañ ko def kon soxna yi ak góor yàlla nañ ñëpp maase xam ni defuñ ko pour dañoo def nii rek kenn bu ñu ko dàqale déedéet day aju ci sëriñ bi aju ci ne bisu berne la loolu moom day leer la ca topp mooy suñu borom dafa wax ni na ngeen jëf suñu borom gis na seen i jëf te kenn ku ci nekk loo def du ko wékk ci kenn kon waxe suñu borom yooyu nanu xam ni loolu ñun ñii ñoo ci gën a yay ndax alxuraan moom ku ko xam ni suñu borom da ko moom la sëriñ te kenn dootu ko jël ci moom mallakanil qur'aana tam lii gën a dum la wax nga gis taw bi di muy def ak yépp ci biir nga xam te nii loola mooy kenn dootu ko foqat ci moom alxuraan jooju moo ne wax ni suñu borom gis na seen i jëf lii ngeen di jëf nag da ngeen ko jëf te moom rek tax te kenn ku ci nekk danañ ko fay ci li muy jëf kon gars yi rawante la de nañ ci góorgóorlu ñi nga xam te ni ñooy commission organisation ñoom seen biir wala nuñ ko defee baax na hygiène dana ci am hygiène mooy ñi nga xam te ni ñoo yor wàllu cet bi ndax set moom ci lislaam la fekk baax képp koo xam te ni jullit nga wax ma ne murid jullit civilisé moom da nga ko war def ku la gis nga tilim taq respecté woo sa bopp yow nañ la dégager ba pare ci murid ba pare soog la jullit soog laa xool fu ñu lay dugal ndax yonent bi salaam ci lu leer la nekkoon ñëpp seede nañ ni fu mu mësaan a toog gëtt gi day gilli ci moom sëriñ bi noona kon cet ak xet gu neex loola waa hygiène yéen lañ ko dénk danañ am ñoo xam ne ñoo leen ko dénk ñañ koy dénk ñu xam ni la ñuy dugal ci biir nit ñi ak cet bërëb lépp ñoom la war lañ ca mag nañ ko def kon day tënk ñaar yooyu muy set gi ak wàllu hygiène nga xam te nii lépp luy aar nit ñi ba duñ loru ci aliments yi jël ak wala bërëb ba yooyu ci lay aju kon ngeen góorgóorluwaat bu baax te xam ni yeneen sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna allaha jamilun wa yuhibbul jamal suñu borom dafa rafet te daa bëgg lu rafet kon nañu góorgóorlu bu baax ci loola ba ñun ñu def ci li ñu man waaw dellu waxal ni ak tuhuru shatrul iman xaaju ngëm mooy ak cet xadis bi sax xanaa ñu bari yaakaar naa moom lañ jël bëgg koo méngale ak an-nazaafatu minal iman xadis boobu ñu bari maa dox la wala sax daif la gi demee noonu lu ci mën a am ñett aju géeju ca mustalax ñoom danañ ci indi lu leer xëy na waa culture ñoom waaye lii moom yéen tubee ko wax kon nanu xam ne set googu yéen da leen a war li ñuy lekk ni ma ko waxee sànq fi ñuy toog solin lépp di leen ci veillé ku sàgganu sax jëm leen ko joxe kon loolu ñu ngi leen soñ ba ca toog mooy commission collation ak restauration mooy ñu aju ci wàllu cin yi la cay dem ak ñeen jëm ci wàllu naan yi lépp it ñoom it noonu xam ne li war ñee rek leen war togg neex moom da ko war def mais woon sekkee ne ñëwee ni dal ma waaye ak togg moom bu leen ñëw dañ ko bàyyi xool leen tuddatu sax ak togg objectif yi moom neex la war doon kon na berne yi neex lépp lu mu war a am na ko am na jaar yoon waaw collation yi nañu xam ne noonu waaye lépp nag na aju yéene màggal di si safar ndax sëriñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan ni man jaada fi sabilillahi bi niyya naala minal mawla karim na atiya képp koo xam te ne nii yaa ngi jëf te li ngay jëf yaa ngi ciy jéetal ak yéene na nga am di nga am ak payoor goo xam ne payoor bu tedd la jógee ca suñu borom kon nanu xam ni li ñuy def chaque jour dañ ko war a fondé
ak yéene ko sell fas yéene màggal sant la Sëriñ Tuubaa mi nga xam te ne moo woo ca Touba ngir ñu am ngërëm mi nga xam te ni moom lay joxe ci bis ba lu dalee ci ganaar ba ci gëléem it dama ko waxee rek. kon comité scientifique sans religieux ak kuréel gi nga xam te ni ñoo nekk ci daara yi ñoom it lan waxoon rek la ñuy waxal nañu xam ne njàng mi suñu borom dong ko tax ñu ko def nañu xam ne nettali wuñ ay bind nii rek déedéet waaye lu sacré lañ yor tiim ko di ko wax moo xam ñi durus moo xam ñi yëkkati moo xam ñi jàng alxuraan ku ci mënti doon xamal ne tiimoo am bind mu ñuul nii rek waaye li nga tiim loola jéggi na ko xotti na ko di dem kon nañ ko sellal nañ ko fonk lépp lu laaj nañ ko def nañ ci bañ a tappale nañ ci bañ a tirise ndax sëriñ bi xasida yi lam ci wax moom ëpp ne nopp nettilee nañ ko nu ne te ci loolu doo lañ mën a yem ndax am na ci loo xam ne ñun xamuñ ko loolu diggam ak boromam di wax naan defal sama mbind mi mu mel ni jëf yeneen di wax ni sama xasaay di day doxante ca xadas di wax ni ca lañ ko sax am na fu muy waxee xaw ma kitaabati loo xam min lawxi rabbi tanqul nga xam te ni wax na ni kon mbind mi muy bind fa ma koy toxalee mooy ca lawxul mahfuz kon loolu sëñ bi nekkul ay mbind mu ñuul nii yéen jigéen ñi ñëpp a ci am bis ba moom alxuraan ak xasida ñii dañuy yëkkati ñii la durus kon loolu ñëpp a ko bokk nañ ci bàyyi xel ndax li ñuy def sëriñ bi ba mu war tax audiovisuel nag bu ñu ko waxee ñu bari yaakaar ni ñiy jël wàllu image yi la donc déedéet lu ma wax fii vous êtes les témoins de cette œuvre grâce à vous le monde entend le monde vit wala boog voir wala voir kon kay ñoom ñaar la boole lu ñuy gis di ko dégg ñan ñoo ko seet sonorisation la ak ñuy jël image kon bu ñu wax audiovisuel loolu la ñu wax da ngeen xam ne yéen ñaar ko bokk waaye ñuy joxe son war nañ koo ñoŋ mu am professionnalisme ñu ñoŋal ko ba nga xam te ni kenn du leen gën ak jaamu ca bis ba loolu da cee war a fi ñu góorgóorlu ci loolu bu baax ñi joxe son yi ak ñi jël image yi ñoo xam ne du leen neex rek ñu photo leen neex rek ñu jël leen neex rek ñu nàngal kon loolu lañ ko bàyyi xel bañ a topp mooy ñi nga xam te ñoo yor wàllu commission culturelle comme ni nga ko waxee sànq rek ñun suñu borom moo wax ni inna haazal quran yahdi lillatii hiya aqwam alquran yii nga xam te ni mooy samay wax di lu tedd jóge ci man jëm ci na sallallahu alayhi wa sallam day jubal te na mu gën a jube kon nanu fonk alxuraan jooyee ca bis ba tàmbale ci safara gi sax lay tàmbale ba bis ba rek xasaa yi di tamit dama jox sànq rek ndax xasa yi di ni ma ko waxee rek ay tànk la te tànk kan la ku dul du kenn ku dul sëriñ bi te ku topp ci tànk bu yàggee nga jot jëm kon li gën a gaaw ci àgg ci sëriñ mooy xas yi na ci góorgóorlu bu dee ñi nga xam ne ñoo yor finance ni ko suñu Basiir waxee sànq rek ñoom ñoo liggéey bi gën a complet ci daal liggéey bi gën a difficile liggéey bi gën a jafe waaye góorgóorlu leen te xam ne lu ngeen mënoon ci accéléré laaj ak di bu jaree lu mu laaj def leen lu mu laaj def leen bu leen ci seetal benn yoon ni ngeen mel ni kuy jël lu ngeen moom bu jaree ngeen di nangu objet yi sax def leen lu mu laaj def leen ko njëriñ ñi dañ leen koo yéene comme dañ leen ko yéene nag tous les moyens sont bons lu ngeen ko mën a lijjanti leen ko ab bi wax Machiavel moom rek waaye nan lew te dagan te duñ lor kenn ndax sëñ bi moom saa nax fañ daa doral kon loolu nañ ci bàyyi xel commission yeneen yi ci des yëpp it logistique ñi yor wàllu organisation beeg xool lépp lu war a jag jagal ko sécurité ñi aar nit ñi physiquement ak ñi seen objet yi muy matériel yi ñu fa yóbbu yi demee noonu accueil ñi recevoir gan yi ñu fer ndax mën naa am dañ ami gan ak ñeneen ñi nga xam te ni ñoo aju ci communication ak yu demee noonu lépp rek ku mel ne suñu Basiir mi di communicateur bu daara ji ñëpp kenn ku ci nekk xamal ni la nga yor bis ba da nga cee war a wanewu ndax ak cant na ko cantaa ko ne waxam rek xaw ma ñoo ko yey wanewu li nu am ki ko am xaw ma nan ak nan lañ ko tey nañ ko tey loolu lu wér lañ wax ñun dañoo war a wanewu ndax kuy cant da ngay mel kuy wanewu ah xoolal jënd nag photo ko dugal ko ci Facebook berne photo ko dugal ko ci nàngam loolu ndur na wanewu waaye du wanewu de cant la
kon nañ ci góorgóorlu kon commission yëpp nañ xam ni lii ñu war mooy wax ñi nga xam te ni tamit suñuy mbokki taalibe lañ suñuy mbokki xarit suñuy mbokki am jàmm ñëpp rek ñu ngi leen woo ci bisub sëriñ bi nga xam te ni wax dëgg yàlla amuñ lu moom nañ ci wane bëgg gi ñu bëgg Sëriñ Tuubaa wane googu nag du nekk ay wax kese de bëgg naa suñ bëgg da ngay wane lan la jar ndax sëriñ bi mu nee dama bëggee na sana siram suñu borom dane ko kaay wane li la jar ba mu ko wane gi nga ko wane tax fii mu jaar yëpp mu jaar kon wane wu moo tax mooy ne tukki bi mooy leen ak leen mooy ni jariñ lii kon wane googu ñu doonoo war suñu digg ak sëriñ bi bëgg ñu ko bëgg ñu wane ko ci bisu 18 safar bii nga xam te ni mooy bisam di bis képp koo xam te ni mbégam mooy sa mbég kon bis boobu di 18 safar war nañ cee fexe ba ñu bind ci l'histoire loo xam te nii dëgg yàlla lu waay sot sa gom wala sa loo mën a yor du ko mën a far kon nañu fexe defar benn mobilisation boo xam ne task force lay nekk opérationnel lépp luñ song daan ñu ngi ci woo ñëpp nga xam ni lii ñu dëgmal dafa sacré mooy li gën a tedd ci ñun bis bi ñu sëriñ bi teral bis bi ñu denc bu mu jàmm bu ñëwee war nañ ci am beneen taxawaay parce que Abdoulaye Touré doon wax rek ngeen teewu ma ceetalu ma ñaan na sama bàyyi màgga dong laay def wana dëgg xam la ca nekk rek nañ nekk foofu kon yal nañ suñu borom nangul màggal gi yàlla nekk màggal gi gën ci ñun yàlla na nekk lépp luñ ci mës a def lépp lu waaye mës a def ci màggal ñu nangul ko lu mu ci amee yàlla nañ ko am ci màggal gi barki borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatulah